nen du bëre xeer kenn du mbay Mbaye si ku ko am nga yonent am Maodo am Cheikh mi nu doy ku ko am nga yonent am Maodo am Cheikh mi nu doy waaw Seydi Mbaye si géeju xam-xam ku fu naw say tere tey boo dajeek Mbaye sukura nen du bëre xeer kenn du mbay am na xam-xam am wilaaya am diraaya am i may li ko pour la wu defal am ko ni kaar moom ma te way Mbaye si ku ko am nga yonent am Maodo am Cheikh mi nu doy ku ko am nga yonent am Maodo am Cheikh mi nu doy am na xam-xam am wilaaya am diraaya am i may am na xam-xam am wilaaya am diraaya am i may li ko buur laa wu defal am ko mi kaar moom a te mooy tukulóor wala fekk naa ko ci musalam bu tumbay Mbaye si booleeg la nga xam jàggi la tey moom a te mooy Mbaye si ku ko am nga yonent am Maodo am Cheikh mi nu doy ku ko am nga yonent am Maodo am Cheikh mi nu doy waaw tukulóor wala fekk naar ku ci muslam bu tumbay Mbaye si booleeg la nga xam jàggi la tey moom a te mooy gaa yi kon kuy gàtt xel naan du ma ñaanal Seydi Mbaye Maodo ñaanal na ko cakk jaal bindu jaas nan wetu ay Mbaye si ku ko am nga yonent am Maodo am Cheikh mi nu doy ku ko am nga yonent am Maodo am Cheikh mi nu doy waaw gaa yi kon kuy gàtt xel naan du ma ñaanal Seydi Mbaye Maodo ñaanal na ko cëkk yal bendu jaas nan wattu ay moom kay dafa tolloo ko ko ñaanal yàlla delloo ko ci yow def ko jàmm sutura mbég Mbaye si kaar jag na du tey Mbaye si ku ko am nga yonent am Maodo am Cheikh mi nu doy ku ko am nga yonent am Maodo am Cheikh mi nu doy Ndar gi dafa tolloo ku ko ñaanal yàlla delloo ko ci yow def ko jàmm ak sutura mbég Mbaye si kaar jag na du tey gaa yi teenoo yeewu xam ni góor gi yàllaay ki ko may wolof nee na kala ñàkk moo la ëpp reer kenn du bay Mbaye si ku ko am nga yonent am Maodo am Cheikh mi nu doy ku ko am nga yonent am Maodo am Cheikh mi nu doy waaw gaa yi teenoo yeewu xam ni Mbaye si yàllaay ki ko may wolof nee na kala ñàkk moo la ëpp reer kenn du mbay yàlla yónne Cheikh Tidiane ñi ku ñu fal doo man lu doy ku gëlëm Mbaye doya dal Mbaye fekk yow yaa dul ku doy Mbaye si ku ko
nga yoneen Maodo am Cheikh bi ñu doy ku ko am nga yoneen Maodo am Cheikh bi ñu doy yàlla yoneen Cheikh Tidiane ñi ku ñu fal doo man lu doy ku gëlëm bay doya dal mbay fekk yow yaa dul ku doy kooka du tee mbay ñi ko doyloo ñu ko doyloo tey fexey di la rombuy dem ca mbay daayira yaa ngi di ca wey bay si ku ko am nga yoneen Maodo am Cheikh bi ñu doy ku ko am nga yoneen Maodo am Cheikh bi ñu doy kooka du tee mbay ñi ko doyloo ñu ko doyloo tey fexey di la rombuy dem ca mbay daayira yaa ngi di ca wey Seydi Mbaye si du moroom tey dëkk boo dem ña fa teey ñu nga boolooy àndandooy jox si ca mbay te di ko woy bay si ku ko am nga yoneen Maodo am Cheikh bi ñu doy ku ko am nga yoneen Maodo am Cheikh bi ñu doy waaw Seydi Mbaye si du moroom tey dëkk boo dem ña fa teey ñu nga boolooy àndandooy jox si ca mbay te di ko way waa Ndar ñu ngi boolooy àndandooy jox si ca mbay te di ko way réew mi ñu ngi boolooy àndandooy jox si ca mbay te di ko way waa Ndar ñu ngi boolooy àndandooy jox si ca mbay te di ko way yàlla yónnee Cheikh Tidiane ñi ba ñu tànne Seydi Mbaye ñoo ni Maodo Cheikh Tidiane sa gannaaw mbay seenu doy bay si ku ko am nga yoneen Maodo am Cheikh bi ñu doy ku ko am nga yoneen Maodo am Cheikh bi ñu doy waaw yàlla yónnee Cheikh Tidiane ñi ba ñu tànne Seydi Mbaye ñoo ni Maodo Cheikh Tidiane sa gannaaw mbay seenu doy fekk mbay tarbiyu Malik Maodo naa ko te joxoon daje naa dee suba am yar bi ci yow lii du la may fekk mbay si ko jagoo démb du tey Maodo ni mbay ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi am yaama ci doy ak ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi am yaama ci doy Maodo leen mi jàll bopp hadiyal mbay Cerno Seydou gi taxaw moo kuréere mbay xalifa bu Maodo ëllëg looy defu lay Maodo woo maam Cerno Seydou lemi jàlla bem keroog naan ko neel mbay ma ko jox ki hadiyam ak ay tey gaa yi seet leen Maodo Malick na mu tolloo ki mayam kan ko yima ba mu jox koy hadiyam ak taroy gaa yi kon jëm mujj ci wax Maodo Malick si nga wóolu as nga wóolu mbay nga wóolu bokkorom de yokk yaay bay so ku ko am nga yoneen Maodo am Cheikh bi ñu doy ku ko am nga yoneen
Maodo am Cheikh bi mu doy